mbokk yi ñu ngi leen di ziar dellu si di wéyal liggéey bi nga xam ne door nañu ko ci suba ba léegi ci bis bi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku Serigne Abdoulaye Lahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasul ni ñu ko defee nag ci ëtt yi nga xam ne jot nañ fa jaar yëpp ci njaboot gi ñu ngi fii tey ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul ci kër Serigne Fallilou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci kanamu soxna Maam Bousso Mbacké di kenn ci njabootuk Cheikh Abdoulaye Lahad moom it di dundal bis bii nga xam ne ñu ngi koy fàttalikoo Serigne Abdoulaye Lahad ci teewaayu mbokk yi taalibe yi dëkkandoo yi xarit yi soppe ak am di jàmm yi xam naa duñ ci sori kilifa gi sëñ Xaadim Mbacké Moustapha kon moom la ñu booleel mu war ñoo yëkkatil ay kàddu yoo xam ne nii rek daf koy jëmale ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy fàttalikoo Cheikh Abdoulaye Lahad kon sëñ bi duñ ci sori dañ lay bàyyi rek nga wax ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seet ñu ngi ñuy seet. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. inna waliyallah ma tawfiqi illa billah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ñuy déglu ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen ndokkeel ci bisub Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni moom la ñuy màggal tey di ko fàttaliku ak di ci jàng ay xasida ak alxuraan ak di ci bernde. Cheikh Abdoul Ahad nag buñ ko waxee jarul ñu koy présenté ñëpp ndax ay jëfam rek présenté nañ ko ba noppi. kenn la ci njabootu Serigne Touba di suñ borom da ko tànn ci ñaari waajur yoo xam ni ñoo dañoo set wicc muy Cheikh Ahmad Bamba Abdoulaye wa Khadimu Rasulihi ak soxna Mariama Jaxate mu gënee àdduna njaareem ci atum 1914 bi mu gënee àdduna itam sëriñ bi am na ay wax yu bëree bëri yu mu ci waxoon te la ci gën a fes mooy waxoon na ni Abdoul Ahad mi am naa ci moom yaakaar mel na nag yaakaar jooju nga xam ni moom la ko tedd ki Cheikh Ahmad Bamba amoon ci moom tasut ndax li mu réalisé ci yoon wi rëy na rëy goo xam ni gannaaw Serigne Touba mi moom yoon wi mi nga xam ne moo sos yoon wi amul kenn kuñ mën a wax ni réalisé na lu toll ni li Cheikh Abdoul Ahad réalisé ci yoon wi. buñ jëlee ci wàllum infrastructure ak lu mel ni ki ay yenn tabax yi mu fi bàyyeeg forage yi mu fi bàyyeeg tëli yi mu fi defar ak li yooyu yëpp rek day doy sëkk ci ab liggéey waaye wàllu xam-xam rek lim ci def dafa rëy lool nga xam ni xasida yu bëree bëri sëriñ bi bàyyi moom moo ko móoluwaat bind sëriñ beeg ay fatwa yu mu doon def ak yëpp ci gannaawam moom moo ko móoluwaat kër sëriñ bi nga xam ni moo fi nekk fii ak ci yeneen dëkk yi yu ci bari moom moo ko ci def kon moom ab liggéeyam rek présenté na ko ba noppi kon nag bu ñu wootee tey ngir màggal jëmmam jooju du moom lañ koy defal waaye yoonu murid gi yëpp lañ ko defal kon bu ngeen fi ñëwee tey ngir jàppale ñu ci liggéey boobu dañ leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm te xam ne jullit yëpp ngeen ko defal waaye Serigne Touba ngeen ko defal waaw xam naa daal yàlla lañ Serigne bi fay lépp rek fay leen yéene ji te mottali liggéey bi kon sëñ bi ñu joxal waaw bis bi de xam naa niñ ko baaxoo dundale rek mooy woo nit ñi ñu jàng alxuraan ci suba gi ak xasida mu daanaka bis bi yëpp ci loolu lañ ko dëkkee jàng alxuraan ak xasida ak ci bendal gan yi ak ci fàttaliku sëriñ bi xam naa loolu moom mooy niñ ko baaxoo defee kon tey du ci lu bees waaye nañ ko baaxoo defee rek ci jàng alxuraan ak xasida ak tudd di fàttaliku sëriñ bi rek ci lañ ko wéyalee te ñaan suñ borom tas ñu ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad moomu te tas ci mboolem jullit yëpp waaw xam naa ñu jox leen kàddu gi rek waaw jërëjëf